Ibnul Xadimu samat réew maa ngi lay nuyu tey ñaan yàlla may la dimbal yàlla nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon yàlla nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon sa yéene ci Sëriñ Tuubaa nga xëy ko matal. Senghor rek ñëpp ci yem kenn mus sa ñemee tëral dara ci réew mi te defoo réunion xalaat lii lu ko seen laxaat di gisee wala nga waxtaan ceeg moom bam na la defal nangam nga soog koo def. loolu am solo la moo tax moom yàlla da ko defoon muy kilifa gu wax dëgg yàlla daal kilifa la woon gu mat kilifa li ñaan dama aadama mat waaye moom sëñ Abdou Lahad moom jàpp naa ne mat sëkk la defoon moom bu doon ëpp dañ naan ëpp na. moo taxoon bi fi jógee dañoo jàpp ne moom day soog a toog kenn ku gëmoon ne sëñ Abdou Lahad mii dafay bàyyi ko daanaka amut te gis nga lu ne dégg nga lu ne gis nga ci téere yi xam ne dund ak faatu ñoo fi bokk ne waaye dañoo jàppoon ne sëñ Abdou Lahad moom maanaam moom day dund ak ñun rek di dem faaw waaw ba tax bi mu fi jógee daanaka ñëpp dañoo jaaxle woon daanaka day mel ne ñëpp dañoo jekkoon ngir dem ànd ak moom waaw ndax rek fees ku mu fees jamono fees ko ci ruu yi fees ko ci jëmm yi waaw loolu njariñ lu mat li moo ko waraloon kon yàlla ñu ko yàlla fayal. noonu la meloon ci digganteem ak torox yi muy yeneen yoon yi tax na sax weg duñ ko wekk ñu wegaale ci yeneen yoon yi waaw ndax ñëpp xam nañ ne da leen a jàppoon bu dëgër ba ku ci laal ba geneen kilifa yi day mel ne moom nga laal ba tax na ni muy aare yoonu murid noonu lay aare yoon yi ba tax na ñoom itam dañoo déggoo woon bu baax a baax ci fànn googu sëñ Abdou Lahad nekk seen wéttal ñu nekk wéttalam ñuy diisoo ci lu bare ba ñoom ñëpp dañ ko defal ay xaside di ko seere rawatina ku mel ne sëñ Abdul Aziz si mi nga xam ne da baax yàlla moo leen fi boole woon waaye noonu la ko doyloo woon ci lu bare ba tax na daal fees gu mu feesoon del ak njëriñ tax na ñi ko yàlla defoon ci xoli taalib yi ak xoli murid yi mu defoon ko digganteem ak maanaam ak suñ tubaab loolu waxoon naa ko moom da leen jàppoon ñu ay suñ tubaab moom digganteem ak murid yi noonu digganteem ak dëkk bi digganteem ak jumaa ji ku ne gis na yokk bi mu ci yokkoon muy yokk bu am solo boo xam ne ëppoon na milliard mu def ko ci gannaaw bi mu laajaat juróom-benn téeméeri million lépp mu jëmee ko ci liggéeyal suñ tubaab ci jumaa ji ak ci barabam bi ndax daan wax ne kat Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee ñu ko def gannaawam lañ ko def daal ne kon nag ñu itam suñu Xaadim Rasul mi maanaam bu ñu ñemee rek dañoo ñàkk jom waaye waruñoo man waaw ba tax na ma soññee boobu la daan soññee ba tax na lu mu masaan laaj rek day daal di mat fa saasa te it yàlla joxoon na ko itam doy la koo xam ne su laajee it bu matee rek mën a mat waaw te it day def lu contrat bis sangam lay tàmm bis sangam lay egg moom maanaam nekk di liggéey bu loola wi di jëm fu gën a xamut sëñ Abdou Lahad xamut xam moom dafa gontoon te bëggoon dab ñu xëy ba tax na ay plan ak yooyu du daw ci dox wax nañ na sax si nga mas nay wax naan ay l'an 2000 nangam ak nangam nee na mu ne ko luy l'an moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha di àggale di ñaan suñu borom yàlla na ko àggale ci sagoom te taxawu ko ñu jàng ci lu yàgg ba am résultat yu bare ci kanam ci barke Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Abdou Lahad bi mu koy tàmbali daa waxoon ne ab jàngukaay laa bëgg boo xam ne dañ ko defal Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa moo waxoon ne bil Mustafa lii banal qudus madrasatan biha yazulul asa wal jahlu wal kabadu waaw jàngukaay boo xamante ne bii bu rëy lay doon boo xamante ne njaq rek lor ak yëpp di dañe ak réer jàngukaay boobu nag mën nañu jàpp ne mooy université bi ba tax na daa waxoon ne bu dee ñeenti xaaj la benn xaaj bi àgg na ci lañ toll laaj na li gis ne mi ngi suñu kanam rek di dem kon xamoon na ne moom lu mu fiy bàyyi la ñu fi war a ñëw àggale ko kon moom boo xoolee ay jëfam yëpp dafa mel ne dafa jiitu woon jamono gis-gisam ba fi mu toll nii ku fi ñëw rek mën nga ne rek ci ayug Sëñ Abdou Lahad ci la nekk la mu tàmbale woon di ko àggale ba léegi mel na ne ba léegi sotteegut ndax xolam bu rëy yéenam ji yaatu moo ko waraloon ndax ku ne xam ne industrie bi mu koy dagg tey bu neexoon mën na ko def muy kër boppam muy placé fu baax foo xamante ne bii foo jógee ci dëkk bi sax dem ko day yomb loolu rek di la am solo defal ko corniche boo xamante ne bii tey foo taxaw yéeg foo taxaw mu wàcce la ci buntu université bi kon loolu di la am solo loo xam ne ci jëfi Sëñ Abdou Lahad la bokk waaye
li ma wax lépp ci mbooleem xeeti yi nga xam ne yàq dëkk bi yëpp mu jëlee ko ci ba mu set raxas dëkk bi ba mu set nga xam ne kuy caaxaan ku ne da ngay teggi kuy caaxaan ku ne duutoo ñemee fesal la ngay def ak ci lu mën a doon ba li fi am man gisuma ko ci benn dëkk ci àddina du Makkatal Mukarrama du Madinatul Munawwara waaw ndax tux moom foo dem ci àddina bi fekk ko fa waaye fi Tuubaa moom ku koy def ku ne da ngay làqatu te loolu sëñ Abdou Lahad fa jël ku ne xam na ne ni mu doon yàq ci wàllu koom-koom ak ni mu yàq ci wàllu wér-gu-yaram ba léegi àddina bi ñu ngi koy soog a xam waaye ci wàllu ko itam dëkk bi lépp lu mu soxla woo ci àddina mu am ko jaraloon na ko muy wax ak état leen wax lu wóor leen wax ne kat sama ñaan ak yéen du lan lu dul ngeen fex ba dëkk bi mel ni war a mel. maanaam fu la jooju la amoon ku ñëw di wax ay ñaan moom da lay wax ne ñun amuñu ñaan guy ñaan ci biir ñaan ak suñu Tuubaa lañ nekk moom daal bi ngeen fàttee Tuubaa ñu fàtt leen bi ngeen fàttee Tuubaa xamatu ne am ngeen am déet discours boobu la daan joxe discours bu ma neex sëñ bi wax ne bu ma sañoon moom day wéy di dem waaw Tuubaa la daan joxoñ ndax yàlla da ko defaloon ci jamono sëñ Fallu mas naa wax sëñ Abdou Lahad dama bëgg nga wax ma nga yebal si ki nga xam ne moo lay wut mu yebal ko sëñ Abdou Lahad bu ñu demee nee na mu koy wax di ko ay pep mu xonk ak ay nangam ak nangam sëñ Abdou Lahad ne ko soxla lu ma la dara li ma bëgg lépp suñ Tuubaa defal na ma ko su bu ñëwaat sëñ Fallu ne ko man de sëñ sarak ji jaaxal na ma sarak ji am naa ci yaakaar muy yaakaar sëñ Tuubaa joojee nga xam ne daan wax Abdou Diouf ne ko day maa ngi lay ñaan saa yu ma la waxee loo xam ne sama soxla bopp la ñaan naa la ba ko def waaw nga xam ne lu mu leen wax rek soxla si yoon wi lay doon soxla si murid lay doon waaw loolu da cee moom la nga ci amul ful la joo xam ne moom jaraloon na ko jóge fi dem ba pale sax ngir wàllu Tuubaa moom lu mën a ñëw Sénégal wàllu Tuubaa génn waaw wàllu Tuubaa génn kon Tuubaa ñoroon na ko lool waaye Tuubaa ñor ko lool moo tax itam mu jëf li mu fi jëf boo gisee tey ci ginnaaw jumaa jeeg bibliothèque bi macha allah xam nañ ne ñiy dund ñoom la ko wutal waaye ñu faatu itam li leen war a bàyyi xel tey boo demee Mbàkke armeel moo ko fa wut fàgg ko fi boobu kenn xalaat toon ne danañ tàmbali denc waaye xam na ne àddina day dox te itam dañ ko soxla mu fàgg ko bàyyi ko fi kon li ma wax rek mel na ne ci ay jëfam maanaam ku fi ñëw rek fi mu toll nii ci ngay dox am na kilifa ku baax sax ku ma waxoon ne fekk juróom fukki at ku fi ne ci xilaaf ak Sëñ Abdou Lahad ngay def loolu nag mbirum baatin la waaye ku xool saaxir bi da nga gis ne noonu rek la demee waaw ci wàllu ndox ak li ci aajo yëpp rek bañ na ko ba gën dëkk bi sax bënn fa ay teen ay forage bàyyi ko fa waaw nga xam ne fi ñu ngi koy soog a tàmbali di ko bën naa di ko dekkil muy wéy kon loolu lépp ci ay pàgguteefam yu réy la woon ngir fonk dëkk bi bàyyi wutoon dara daal ci wàllu yëpp rek bàyyi ci woon genn xam naa su fekkee am na beneen laaj muy ñëwaat ci incha allah. jërëjëf sëriñ Abdou Lahad ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne mel na ni su sëriñ Abdou Lahad doon jëmm yoo xam dañ koy mën a nataal leeral nga ñu ko ci ak juddoom yaakaar yi nga xam ne ku tedd ga am na ko Seexu Xadim ci moom waaye bu ñëwee mu dëggal ko. waaye sëñ Abdou Lahad li nga wax dafa am solo ci su masaa defab jotaay ba jotaay ba jeex kenn du lu wax ne lu mu doon wax ndax lu ci ne dana ko leeralin woo xam ne dama naan nit ñi war nañoo mën a jànge discours mën a porter discours ci Abdou Lahad maanaam su masaa wax ba nopp moom amul kenn ku ci commentaire wax nga ci ay jikkoom waaye yëgoon ne moo yilif njabootu Sëñ Tuubaa gi ci jëf ak ci wax ndax loolu dafa am solo taxawaay boo xam ne taxawaay na ko ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci képp koo xam ne laal nga dara ci Sëriñ Tuubaa yëg nga liggéey boo xam ne Sëriñ Abdou Lahad def na ko mu jëm ci yow ak ni mu def alxuraan bokk na ci liggéey yu rëy yim liggéey rek mooy kërug alxuraan te loolu mel na ni bëriwut ak yu mel noonu waaye dama bëgg xam naa day ànd ak tëj gi ñu ñëw ci ginnaaw boo xamee ne Sëriñ Abdou Lahad kuréel yoo xam ne sos na ko lu mel ne am na kuréel yu bëri ñu fi dégg yoo xam ne moom bi ñuy doog a commencé moo leen teg ci aw yoon maanaam ñimeloo leen yu mel noonu su ko defee ak relation ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñëw nga ci waaye demlante ak dikkali gi ak mel na ni soo dee xool ay turandoom loolu moom li ciy feeñ mooy ay turandoom yi néew na këru Sëriñ Tuubaa gooy dugg te doo fekk si ak am si Abdou Lahad waaw su ko defee ñu bool ko kàddu yi nuyoo yi ak incha allah bisimilah. jërëjëf sëñ bi ci kàddu yi am solo yi nga ñu ngi ko fàttaliwaat ndax Sëñ Abdou Lahad comme noonu moom daan wax ne maa koy waxal sama bopp
fajal ko sama bopp leeral ko sama bopp bu ma fi jógee kenn doon lii la bëggoon a wax ba lii wax ji waxam day leer nañ ñi loolu la ko yàlla bindi woon ni nga xam ne jëfam yëpp day mat sëkk waxam it noonu la doon mat sëkk ndax waxam lépp ci alxuraan la daan tege ci xadis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasaayid si Ahmadul Xadim ñett yi daw ko weesu discours am su ma saa wax baagal kenn du laaj sama morom lu mu wax déedéet ñëpp koy maase xamandoo am gu mu amoon njariñ fees dell taxoon na ñëpp doon ci jariñ kuy murit ak ku dul murit kuy julit ak ku dul julit képp ku ma si nekk Sénégal daal su am laat masaan wax da nga naan tekk di déglu ndax danga la wóor na bu daaneelee da nga ci gis sa bopp waaw moo xam loo ma doon waaye da nga ci gis sa bopp tax na masaan wax ñun ñu ngi koy fàttaliku rajo bi dañ ko daan teg ñëpp wër ko boof kenn du nga genn gone duñ nanga mu nga nooy sax ak moom bay def doo ko def waaw moom ñëpp ci maase woon loolu fees gu mu fees am gu mu am njëriñ nit ñi moo taxoon ñu daan ko capté noonu kon loolu it lu am solo la bàyyi xel loo xam ne li jëriñ nit ñi nga di ci wax ak ñoom loolu am na solo lool doo ma saan dox ci mbedd yi sax ba dégg si ñëpp laxaat da ngay taxaw ab kaset képp bu ñu ko tegee da ngay taxaw nga gis nit ñi taxaw wër ko di diglu waaw loolu njëriñ gu mu feesoon dell moo ko waral moo tax bi mu fi jógee sax am na benn chrétien bu ko seere daal di ndey kilifa yi loolu ñu naan xutbu day sëñ bi laxaat moom xam nañ ne xutbu la woon ndax borom jamono la woon ndax nee na saa yoo ma saan dëgmal Tuubaa day da nga yëg ne yaa ngi jëm ci kilifa da nga defarwaat waaw daal ne ba ci kilifa diine ku ci mosaan bëgg a dem da nga defarwaat ndax da nga xam ne am na ci koo jëm ci wax ak xorom sax àgg na ci nag léegi naan léegi nangam waaye nag kilifa moom du fi jógee mukk waaye nag moom yàlla moo ko jagleel loolu fu mu fees dell jamonoom tax na même ci wàllu ñi ñu bokkal diine ñi sax dañ ko daan seetlu comme wala Tijaan ak yooyu ku mel ne sëñ Moustapha Cissé Pire mi ngi koy wax bis tax moom fa nekkoon ci état bi nee na day saa yu état masaan bëgg a tëral dara danañ def réunion bàyyi xel na lii ñuy bëgg a def nu ko sëñ Abdou Lahad di gisee waaw sëñ bi loolu dafa am solo maanaam yogg ba nga xamante ne woon nangam daanaka mu mënta ne lu jamono it mënut a indiwaat loo xam ne indi wu ko woon ci jamono sëñ Abdou Lahad te lu mu indi boo xoolee nag sëñ Abdou Lahad rek lay woon buñ ko jëloon tey tegaat ko mu rek la loola ak lu mu maa doon boo xoolee bu dund bi seeree ci jamono nga xam ne ceeb ak yooyu yaa mel ne amatuñu woon ak sukkar jafe lool nit ñi ne ci di ci bëgg a rey seen bopp loolu dafa xam ne woon leer jëf ko boole ci dafa waxoon ne sukkar seeg ceeb bi day ndar ak tënkee lañ ko daan dégg bi ñu ko yàlla yombalee ba mu jotoon ci nag alhamdulilah su ko jafee laatee nañ delluwaat ci lam ñu jox ba mu ko indiwaat muy di delluwaat ci pep maak yee ci aju muy consommation local nga xam ne am na jamono café yëpp dañ ko bàyyi woon di pep mi di ko def café di pep mi di def ay ñalang ak yooyu bàyyi ceeb ba fële xam nga sëñ bu ñu doon def saa yu dund bi seeree ñu def noonu maanaam ñoom ñoo jékki-jékki yombal ko te doo ci manifester doo ci xeex doo ci xuloo waaw moom bu dund bi seeree nañ ko bàyyi dem seet li nga xam ne mën nañ ko dund ko toog rek di leen seetaan loolu lu yomb la sëñ Lahad wan nañu yoon lu bari naan saafara yu mel noonu la ko daan saafara waaw waaye nee na jaay 5 kilo pepp jënd ko benn kilo sukkar jaayati 5 kilo pepp jënd ko benn 2 kilo ceeb nee na te boo ñëwee sa këlëm ko nga xam ne doyut nee na muy fukki kilo yoo xam ne mënoon nga caa añ reer ja nee na loolu boo ko tuddee yàq la boo ko tuddee yàq la nga xam ne moom dafa xamoon jamono bu baax a baax te gis nga même ci ni mu daan faje rek li mu fi aaye naar boobu nekkoon Mbàkke te ne moom du ko bàyyi gis ni mu jëflanteeg moom te kat ku ne xam na ne bu ko naqaloo woon tuuti rek gaa yi fekk fa ma ko ñëw ak lu mu am waaye dafa wax ne koo xam ne sewal Sëñ Tuubaa ak gotti ko moo la tax a jóg kooku la ngay jëflanteeg moom jël sonn nee na barke mën na caa bañ a wàcc daan na bu kenn jënd ci moom mburu bu kenn jënd ci moom sukkar bu kenn jënd ci moom lenn lu des si jariñoo xam na ne bu murid yi bàyyee rek léegi tey moom mu départ ndax murid yi ndax Sëñ Lahad dafa xamoon li ñuy peese maanaam daa xamoon li Sëñ Tuubaa di peese te moo fi nekkal Sëñ Tuubaa te loolu dañ ko war a jàngate ku fi defatu li mel noonu rek nañ la embargo na la murid yi embargo bàyyi la rek léegi tey yaay dil si bopp sukkuraam waaw loolu daal lu am solo la loo xamante ne bii moo tax ñu ngi siyaarawaat jul yëpp ci bisam bu màgg bu tedd bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a màggal ndax bis ba mu feeñee jamono ni ñu ko waxee ci la
nga indi berna yi wax ci waxam yu rëy ya jàngaloo ci ay xasida kon loolu mooy màggal te Sëñ Tuubaa ko njëkk a def kon nag ñaari fan ak ñett ci weeru Korité wii ñu ne moo di atum 2020 ñun ñëpp war nañoo maase ci buñ ci àggee itam waaye da ko di ab daluwaay di wàccuwaay ku fi nekkal Sëñ Tuubaa tey ne fi mu jaay ci bakkanam diisoo ci ñu ci diisool ba tey que Sëñ Tuubaa nekk nii ci pencu jumaa ji loolu nag di liggéey bu am solo bokk ci ay liggéeyam yeneen kër Sëñ Tuubaa yi ci biir dëkk bi Sénégal fan mu def ay kër Sëñ Tuubaa loolu law ba Sëñ Mouhamadou Mourtala ñëw mooy kër Sëñ Tuubaa yi nekk bitim réew mu lawal ko fa loolu tey mooy wéy bi Sëñ Saaliw ñëwee gën koo yokk nga xam ne fenn fu mu laal joxoñ na fa loo xam ne ku fi mën a ñëw tey yoon yi moom ci saaxir yor ko moom du jafe ci saaxir laa wax baatin bi nag ñun suñu yoon nekku ca waaye Sëñ Abdou Lahad xalal nañu yoon woo xamante ne bi tey ku ne mën naa yor yoon murit ci doxal ko ci ni nga xamante ne bi ñëpp danañ ci gis seen bopp ci saaxir ndax wane na ko rëdd na ko mu leer nañ umbutoon kenn ndax moom lim daan wax ak yow ci biirum nekk mooy lim daan wax ci rajo bi ñëpp di ko dégg amutoon ñaari discours yoo xamante ne bi yu wuute la loolu di la am solo ndax dafa noppale Sëñ Abdou Lahad dafa noppale woon ndax da ngay xam mooy kan ak fan la jëm waaw boo xasee xam kii mooy kan ak fan la jëm rek da lay noppal Sëñ Abdou Lahad noonu la noppale woon état bi ndax moom lu masaan ñëw day jël responsabilité am bu dee ci wàllu àddina gi sax su waree jàppale kenn day taxaw danañ jàppale diw ndax nangam ak nangam ak nangam loolu dafa am solo su ko defee murid yëpp soobu ci loola kenn du am ak jaaxle kenn du am ci looy def su ko defee yenn coow yëpp du am maam Sëñ Abdou Lahad daal wax dëgg yàlla moo ñu ko wërsëgaloon moo tax ba tey jii jamono da koy jooy jamono ju nekk da ngay dégg ñu naan Sëñ Abdou Lahad nekkoon waaw ndax rek Pastef ak fulla joo xam ne amoon na ko ci mbir mu mën a doon rek mu taxaw ci nam ci war a taxawee du ci xool lenn fi moom bu ma saan def discours moom daanaka du xàmmee ki fi toog kii murid la wala kii tijaan la wala kii laayeen li mu bëgg wax Sëñ Tuubaa da koy wax nam ko bëgg a waxee waaw li mu bëgg wax ci leneen da koy wax nam ko bëgg a waxee tëral discours am ni mu benn bu mu jeexal dem ci beneen mu jeexal dem ci beneen nga xam ne bu àggee moom ñëpp mën nañoo dem boo gisee tey ay waxam ni ñu ko bind nii man gisuma kenn ku ñu ko bind ay waxam alxuraan rek ak hadiis laa gis ñu bind ko waaye discours bu njëkk a def ba bi mujj a def mën nga ne yëpp ngi ci ay téere te fu mu daanoo boo toogee ñaari fan ñetti fan gis ñu bind ko indi ko kon loolu xam guñ xam ne dafa fees del ak njariñ tey njariñ moo tax ñu def ko noonu moom ci boppam xam na ko am na bis si mu tarax yeegi nga xam ne mooy ci li nga doon junj ci ay kuréel yoo xam ne moo leen samp dëgëral leen ngir ñu nekk di soldaar yi yoonu murit ñoom ci lañ bokk ndax ku ne xam ne moo leen fa samp te Sëñ Tuubaa rek tax mu samp leen fi soxna sëñ bi loolu di lu am solo loolu moo tax ni mu yilife woon yoon wi yéeme ndax ñëpp ko nangaloon ndax nit boo ko yilifee da am loo ko yilifee ndax ñëpp la amaloon njariñ ci di leen aar ci zahir ak ci baatin lépp moo tax ñëpp nangaloon ko loolu ci ab liggéeyam la bokk ci taxaw gu mu daan taxawu njaboot gi ci moo xam jigéen ñi ñu war a may leen góor ñi war a takk mu takkal leen di leen taxaw seen wàllu njàng ak di leen xool ci lépp loo xam ne lu ñu war a dugg ak lu ñu war a dugg ba tax na ñëpp wegoon ko ba kenn daawut ne may def lenn te bàyyi woo xel Sëñ Abdou Lahad ba ci état noonu laa def leen te ñoom ndax dafa meloon na rek ne ci diggu bunt bi dox diggante état ak population bi muy taalibe yi su taalibe yi soxlaa jaar ci moom mu wax ak état su état soxlaa jaar ci moom mu wax ak taalibe yi noonu la ma waaye kenn amutoon sañ-sañu di ko bët di jàll ci ñu ci des état ñëmut a bët Sëñ Abdou Lahad di def dara ci taalibe yi te Sëñ Abdou Lahad yëgu ko taalibe yi it kenn ñëmewu ko ci masa ñeme waaye koo ci dajit da nga daal dajeeg moom waaw kon loolu dafa am solo lool mu nekkoon kilifa gu mat kilifa goo xamante ne bi daal yàlla moo ko wërsëgale woon Sénégal wax dëgg yàlla li mu doon jëf sax da nga wax ne moom naka la ko nit ma ne comme booy xalaat Sëñ Tuubaa li mu réalise li mu bind ci ay xasida ak li mu doon jëf li mu defar ci aw nit ak dundam gi da nga jàpp ne xaju ci dundam gi waaye Sëñ Abdou Lahad itam diir bi mu fi nekk li mu fi jëf da nga jàpp ne xaju ci xilaafa gi ci benn boo ci jëfoon rek benn boo ci waxoon rek mu doy sëkk muy jëf gi mu jëf ci doomu aadama yi waaye xoolal dëkk bi di Tuubaa ñoom ni mu ci taxawee woon xam na ne Sëñ Tuubaa àdduna moom Tuubaa rek la fi soxla woon waaw li mu Tuubaa loolu taxoon Sëñ Abdou Lahad dëkk bi ñor ko lool bàyyi ko xel lool fas yéene na ko Sëñ Tuubaa bàyyi woon mu delluwaat noonu
waaw ndax moom yoon wi jëppam moo ko ñoroon rek lépp lu aju ci yoon wi ndax ñu wax ne surtout ci ak njëlbéenam ñu wax ne maanaam dafa toll jamono yoo xam ne nit ñi daa mel dañoo xawoon a bew tuuti ndax ñu wax ne maanaam tey yoon wi bu doon jëmm la sëñ Modou Moussa du ko solo ay yére ba mu njëkk sëñ Fallou takkaayal ko nit ñi topp ca takkaay ak yére di wax ba fàtte jëmm ji mooy fàtte lislaam si li ma la ko mën a waxee fàtte nañ ne lislaam mooy jëmm ji sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee nag gis na kat ñii fàtte nañ jëmm ji dina ci yére yeeg yooyu rek di wax ne mën a waat te yére ak mbuma joxe leen jëmm ji ba ñu gis ko ba xam ne lii mooy jëmm ji bu wër a wër mu soog a delloowaat di yére ak takkaayee ci biir loolu mooy lan xamal nit ñi li leen sëñ Moustapha ak sëñ Fall doon doyee ci dëkk bi xamal leen lan mooy yoonu murit xamal leen yoonu murit dara lu lislaam boo gisee ay discours am yu njëkk yëpp ci tawxiid la ko daan waxee ci yàlla ji wow koŋ yàlla ji kooju dara yàlla ji raxul dara di wane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba nit ñi dellusiwaat xam ne ay jullit lañuy wóor bàyyi ay caaxaan yi yëpp mu soog a mujj nag sëñ Tuubaa waaw xam ne bu ci xasee soobu moom da cee lab gën dafay mujjoon bari lool ba yéeme ba xaw a yem ak dëkk yëpp loolu nag mu gar ci bakkanam wax ne bëggu sëñ Tuubaa sama bakkan bi laa ci gar ndax sëñ Tuubaa yii du ko fa woon dénk ko yàlla nafsi wa diini suma ahli wala wa maskani juróom yi ko dénkoon yàlla wa maskani laka wadihatun abat dénk naa la ko faaw dénkaan la sëñ Tuubaa loolu nag mu dénk yàlla ci la sëñ Abdou Lahad soobu woon ci biir fas yéene bay ca ab toolam ba juróom yëpp benn mu nekk mu jëf ci jëf yoo xamante ne bii macha allah lislaam du ko fàtte dëkk bi du ko fàtte yoon wi du ko fàtte. kon muy la am solo ba dëkk bi yàlla def mu delluwaat ci na meloon tey kuréeli xasida yi bari daara yi bari jàkka yi bari tubaarkàlla daayira yi bari yooyu yëpp mu jëmbat leen xamal leen kenn rek moo leen war a tax a jóg muy Sëñ Tuubaa ndax daayira yi liggéey na ci liggéey bu rëy te mooy fexe ba ëllëg ku fi ma nekk Sëñ Tuubaa du am benn coono ndax daayira yëpp daañu ñëw maase sos ak fu ma nga nekk. moo tax da leen joxoon Sëñ Tuubaa rek am na ñu mës a ñëw ne ko Mbàkke dañoo bëgg nga defal ñu aw carte sa photo ñu def ko ci daayira bi mu xamal leen waa jële te ngeen ci def ki nga xam ne du fi jóge ndax man su ma defee balaa la ngeen xeet ko def ci keneen daal leen jox ko photo Sëñ Tuubaa waaw loolu dafay am solo xam ne Sëñ Tuubaa rek la joxoñoon wax dëgg yàlla kenn déggu ci lenn di jëwriñ sëñ Mouhamadou Mountakha yàlla boo leen fi yàggal lool ak mbooleem seen rak ak mbooleem taalibe yi ba jikko ji nga xam ne daal sëñ Abdou Lahad ñu ngi ko doon jëmbat ci yoon wi yàlla def mu gën fee sax te ku ne xam ne sëñ Mouhamadou Mountakha mi loola la moom mën nga ne formation sëñ Abdou Lahad la ku gis ni muy doxee xam nga ne sëñ Abdou Lahad dëgg la kon nag yàlla na ko fi yàlla yàggal bu baax a baax yokk ak wéram bu baax a baax ñu ngi sant ñëpp li fi nekk di xeeti feebar yi fi nekk yëpp yàlla na ko fi yàlla jëlee ci barke Sëñ Abdou Lahad mu baax mi ci barke Sëñ Tuubaa ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëmaat waa commission culturelle bi ñoom it kenn ku ne yaa ngi ci liggéey yu mel nii ngir rek lu yaatal njàngalem Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne bàyyi woon na ñu ngi leen sant bu baax yéen waa Ndindy Actu waaw ñu ngi leen sant bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ibnul Xadimu samat réew maa ngi lay nuyu tey ñaan yàlla may la dimbal yàlla nga yeggale naalu gaay baaxi fi woon yàlla nga yeggale naalu gaay baaxi fi woon sa yéene ci Sëriñ Tuubaa nga xëy ko matal